أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إني دين زيارة باخ إن شاء الله تاي ñu fasiyene ñew ci faratay sangu farata ak ay sunnam inshallah amal faraidu ndal farata ya faniyatun moy yene lada shuru'ihi fa ak tambalem fawrun gaaw wa dalkun ak rag xad bada gog feeñ na summa umumun topp ak matale li jamiil jasadi ñeel mboolem yaram wax bi mutlaqil maa'i ci ndoxum mutlaq wala ci luñu boyali ndox wa imraaril yadi ak rombale loxo ba mu ne sangu farata moom ay farataam bariwul ba ca njëkk mooy yéene ci booy tàmbali sangu mi kay ne yéene yëkkatim toj wala yéene daganloo julli wala yéene sangu farata yéene jooji mënta ñàkk ñaareelu farata bi mooy toftale sangu mi boo xasee tàmbali nga bañ ko dagg loo def ca la ca topp loo def ca la ca topp ba sangu ma jeex ñetteelu farata bi mooy bomb gi ngay bomb mooy ragg gi fépp fu ndox ma yegg sa loxo dafa war a yegg bomb ko ba mu set bomb googee du ñàkk ñeenteel bi nag mooy nga matale mboolem yaram wi mooy sangu farata moom deesul bàyyi fenn ci yaram bi lu may ne war nga koo raxas ba mu set di commencé ca kawar bopp ba ca suuf tànk ya fenn wërta des kon matale mboolem yaram bi dafay nekk maanaa farata kon ñeent yooyu mooy farata yi sangu farata yéene toftale sangu mi ak bomb gi muy ragg gi ak matale mboolem yaram wa faslun li ab teqale la fii sunanihi ci ay sunnaam kon mu ñëw ci sunnay sangu farata sunanuhu ay sunnaam tuaddu def na ko lim mislal faraidi kem farata ya arbaatan muy ñeent ay dan ba tey la daa man fa ka nga xam ne xad na xad gëstu na mu ne kon ay sunnaam ñeent rekk la comme farata yi rek ni mu nekk woon ñeent nee na kon sunna yi it ñeent rekk la moo tax mu ne sunna yi dañ koy lim kem farata yi mu nekk ñeent ndax farata yi da koo limoon mu nekk ñeent xas lu ko mooy sag raxas lil ya day ni ñeel ñaari loxo ya lil kooxay ni ba ca ñaari tikk jare ya mis la wudooyika kem sag njàpp mis la wudooyika kem sam njàpp bi xeyri may ni ci lu dul nar madatun gàllaxndiku min qabli istinshaqi njëkk saraxndiku wa masul udnayni ak masa ñaari nopp bila shiqaaqi ci lu dul ŋaayoo sunna yi ba ca njëkk mooy nga raxas sa ñaari loxo ba ci tikk jare yi booy doo ko tàmbali waaw moo tax muy la comme jàpp rek nga bi ngay jàpp raxas say loxo ba ci tikk jare ya bi ngay doo ko tàmbali def di nga ko def sunna la booy sangu farata it tàmbalee raxas say loxo ba ci tikk jare moom ngay tàmbalee ba tey loola day nekk sunna moo tax muy la comme jàpp rek kooku mooy sunna bu njëkk bi ñaareel bi mooy gàllaxndiku waaw dugal ndox ci sa gimiñ yëngal yàbbi ba tey day teg nekk farata day nekk sunna
saraxndiku mooy dugal ndox mi ci sa bakkan waaw ba tey day nekk sunna. ñeenteel bi mooy massa sa bën bëni nopp. massa nopp yi mu wax nag moom lay leeral nii ne daan ne nii li ma jublu si maa xaka sa bën bëtu nopp bi kasri saadi ci kasra saat gi muy si waxoo moom sàq bun bën la baadin bu aji feeñ fii ra si ka ci sa bopp. waaw si maax buñ ko waxee kasra saat gi def ko si maax nee na mooy bën bi nga xam ne moo nekk ci sa bopp bi te lim ci jublu rek mooy bën nopp. bu ko defee kon massa sa bën nopp day daal nekk sunna kon loolu mooy sunnay sangu farata. raxas say loxo ba ci tikku jara yi gàllaxndiku ak saraxndiku ak massa sa bën bëni nopp. wa safhatul uznayni ak ndabal ñaari nopp ya xaslu ma raxas la nga xam ne zahara feeñ na min ha ci moom wa ma ak la nga xam ne batana biiru na yow tabaru def na ko xalam xatman ci lu war wala muy lu war. bu ñu waxee ndabal ñaari nopp yi mooy nit ki boo xoolee am noppam lay génn ca bitti nga mën koo téye ne ko sa nopp yu rëy yi wala yu tuuti yi loolee nga mën a teg loxo moom la ñuy wax ndabal ñaari nopp. loolee nag danga ko war a raxas biir ga ak bitti ga. biir gi mooy boo jàkkaarloog nit ki rek mu wetu la ngay gis ca am noppam loola moom la ñu tuddee maanaa biir ga. bitti ga nag mooy la nekk ca gannaaw féeteeg bopp ba maanaam nopp bi dafa am loo xam ne dafa nekk ci bitti feeñ am loo xam ne dafa biiru nekk ci gannaaw bopp ba. kon kanam gi ak gannaaw gi yépp danga ko war a raxas moom nopp boobu yi. kon du mel ne li ñuy wax jàpp rek nga xam ne dangay massa say nopp noonu rek déedéet bu dee sangu farata moom nopp bi kanam gi ak gannaaw gi yépp danga ko war a raxas ba mu set. alfadailu ngëneel ya kon mu ñëw ci ngëneeli sangu farata mooy yiñ sopp yi. amal fadailu ndaal ngëneel ya fa haaka jàppal addaha seenub lim. nee na ngëneel yi nag seenub lim mi ngi nii jàpp ko. tasmiyatan mooy wax bismillah kama madaanik mu wéyee. waaw bu leeraloon na ko ci jàpp xam ne booy tàmbali da ngay wax bismillah dem nekk woon jàpp ngëneel ci jàpp noonu la nekk ngëneel it ci sangu farata. waaw ak ci lu mën di doon rek maanaam ab jullit moom lépp looy def rek dañu bëgg nga tàmbalee ko bismillah turu yàlla. bu baax daa nekk na ci gannaawam baddu izalati najasatika tàmbalee dindi sa sobe wala njëkkee dindi sa sobe. boo waxee bismillah moom mooy booy tàmbali gannaaw loola nag nga njëkk a raxas sobe si nga xam ne moo la taq. waaw bu dee sobe daf la taq ci sa yaram sobe soosee bala ngaa tàmbalee sangu na nga ko dindi ba mu set. kon njëkke googee nga ko njëkkee raxas sobe sa ba mu set day daal di nekk ngëneel. summa waslun topp ak raxas li zakarin ñeel ab sawukaay fa tan wii da nga yéene nag alfarda farata ja sama foofee. gannaaw boo dindee sobe sa bu dee sobe taq na la bu ne mais nag bu dee sobe taqu la buy moom day dañ kon bu dee sobe taqu la fenn ci saw yaram kon loola moom kenn du ko ca boole nga amul looy raxas ndax sobe taqu la bu dee sobe daf laa taq bu koy njëkk raxas ba pare nag bu ko defee nag doo jukki li commencé sa jumbox ba ci sa bëtiwoom nag foofa fa la sab sawukaay nekk. nee na booy raxas sab sawukaay nag foofee ngay teewloo yéene sangu faratama foofa nga koy teewloo ndax jaam yàlla koo gis dafa am fu ñu teewloo yéene ja. sangu farata bi ngay raxas sab sawukaay fa ngay teewloo yéene ja. jàpp booy raxas xar kanam fa ngay teewloo yéene ja. julli booy kàbbar armal fa ngay teewloo yéene ja. woor bu ñëwee suba la ca guddi ga nga ne dama bëgg a woor suba ca guddi ga ca ngay teewlu yéene ja. kon
jaamu yàlla yi gis nga bu dee da ngay aj màkka boo demee ci sa miixa fa ngay armale fa ngay armale mooy yéene kon jaamu yàlla boo gis rek yéene ji dafa am place dafa am bërëb bu ñu ko war a defee wala waxtu bu ñu ko war a def bu dee sangu farata nag booy raxas sab sawukaay foofee ngay teewloo yéene ja summa tabutat yi topp nga daal di tàmbalee nag jawaari xal wudo yi cëri njàpp ma bi maratin ci benn benn min qabli alal jasadi ci njëkk gën ngaa kawe ak yaram wa gannaaw boo raxasee sa jumbox ba ci sa bëtiwam nag nga commencé jàpp njàppum benn benn njàpp moo xam ne cër yi benn yoon nga koy def maanaam raxas loxo benn yoon galaxndiku benn yoon saraxndiku benn yoon raxas xar kanam benn yoon mais doo ko def ñaari yoon ñett déedéet wasalli san na nga ñettal sa bopp ba la daxti saalin fa ak raxas boo yegsee ca sa bopp ba dañuy bëgg nga tànk ñetti yoon ci sa loxo ba mu fees sotti ca bopp ba raxas ba mu set boo tànkee sa ñaari loxo su raxas sa bopp sotti ca bopp ba raxas ba mu set def ko defaat ko kuy ñetti yoon raxas ba mu set gi moom mënta ñàkk waaye def googu yi nga ko def ci ñetti yoon yi moom mooy liñ sopp waaw waqaddim na nga jiital alyumna ndeyjoor ba ala shimaali ca càmmoñ ba lépp lu am ndeyjoor ak càmmoñ rek nga jiital ndeyjoor ba doo ko def càmmoñ ba tey day daal di nekk ngëneel waaw def ga moom raxas ga moom waxoon na la farata la mënta ñàkk raxas saw yaram bépp waaye nag jiital ga ngay jiital ndeyjoor ba ca càmmoñ ba loola mooy nekk ngëneel comme lu mel ne ba ngay raxas wetuk ndeyjoor ak càmmoñ da ngay njëkk a raxas wetuk ndeyjoor doo ko raxas wetuk càmmoñ wa faddilan na nga gënal taxliila maa in néewal am ndox doona xaddin ci lu dul limite alal jawaarihi ca cër ya da daa xas lil jasad faraxas yaram wax bokk na ci ngëneel yi néewal ndox mi booy raxas cër yi nga maanaam nga néewal ndox mi jëfandikoo rek loo xam ne dana mën a raxas say cër ba mu set te bañ a jëfandikoo lu ëpp waaw booy tànk moom la ngay tànk mën naa bëri waaye nag booy jëfandikoo moom lii ngay sotti ci cër yi na nekk rek lu doy te bañ a nekk lu ëpp waaye nag kenn du ko limité ne la lu toll nangam ngay sangoo déedéet ndax nit ñi tolloowuñ seenub taqaay it seenub tilimaay laa bëgg a wax tolloowut ba loolu tax na li leen di setal mën naa bañ a tolloo waaye kenn ku ne daal sangoo rek loo xam ne moom du nekk ak yàq dana la doy wa kullu man képp koo xam ne nas yi fàtte na lum xatan ab déenéer ab diggante aw ma doon wala ab cër fal yekku na nekk baadiran di aji gaawe lil xasli ñeer raxas ga xis na nga xiyaas xii na isin ca waxtu woowee summa ahaada topp mu baamu kullama lépp loo xam ne sallaahu julli woon na ko qabla xaslihi njëkk ak raxasam is ngir xutima war a leef na ko koo xam ne dafa fàtte ab diggante wala mu fàtte ab cërub lëmm ci biir sangu farata mi bu boobaa nee na ko gaaw raxas moom cër boobee mu bàyyi wala diggante boobee mu bàyyi saa yu ko fàttalikoo na gaaw dem raxas ko bu koy raxas nag day yéene mottali sangu farata ma bu ko defee bu doon dafa fekk mu julli ba pare julli googee bu julli woon laataa mu di ko raxas dana ko baamuwaat bu doon ne nit ki daa julli ba pare gis ne kat par exemple ab tànkam moom raxasu ko ba muy sangu farata wala tànk bi kat raxas na ko waaye am na ci diggante mooy lumha ab diggante boo xam ne raxasu ko ca julli ba pare kon bu waa dañ naan ko gaawal gaaw gii nag mënu caa ñàkk bi nga ko fàttalikoo rek doone xaaral ma dem ci bitig ba te ñëw wala ma def nangam te ñëw déedéet bi nga ko fàttalikoo ca saasa da ngay dem nga raxas ko muy cër ba wala diggante ba bu fekkoon nag nga julli ba pare julli googee da nga koy baamu waaw bu fekkoon jullee goo moom kon sangu ma mat na bu julli jotee da ngay daal di julli rek gis nga voilà léegi li ma la waxoon ne la baamu gi maanaam raxas gi da nga ko war a gaawe moom lay dabaatal nii ne wa in yëkkun neem dafa nekk
mu waxiral xasli te aji yéexe raxas ga la dun zakarihi fa ak fàttalikoom fa zaaka loolee butlaanun ak yàqu la yahin goog dana gaar kon dama ko doon wax te yëggu ci woon waaw mooy dane la boo ko fàttalikoo ca saasa gaawal nga dem raxas ko léegi bu dee da nga koo fàttaliku ba pare nag gaawoo dem raxas ko nag kon boobaa nee na sangu ma yëpp mooy yàqu bu boobaa boo demee da ngay tàmbaliwaat sangu ma nga sanguwaat gis nga kon boo ko fàttalikoo da ngaa war a gaaw dem raxas cër boobee kese yéene mottali sangu ma mais nag bu dee da nga koo fàttaliku ba pare nekk fa di def sa yaneen ba pare boo demee moom da ngay baamuwaat sangu ma lépp waaw laakinnama tujzi uhu waaye dana ko doy musaada fahu wala kon musaadafatu xasli wuduihi fii roog raxasuk njàppam ma bilaa muxaalafa ci lu wuute waaye bu dee ne cër boobee mu bàyyi woon dafa bokk ca cëri njàpp ma te bam sangoo ba pare jàpp woon na te njàpp moomee raxasaale woon na cër ba kon bu boobaa raxas googee mu ko raxas ca njàpp ma dal dinay wecci raxas gam ko waroon a raxas ca sangu ma te raxasu ko ci misaal ki nga xam ne léegi dafay sangu farata daal di bàyyi raxas tànk moom la fàtte léegi bi mu sangoo ba pare daal dinay jàpp te ba muy jàpp raxas na tànkam léegi raxas googee mu ko raxas te ba muy jàpp wecci na raxas gam ko waroon a raxas te ba muy sangu farata te fàtte woon ko waaw nga xam ne kon bu boobaa loola doy na sëkk du jar muy baamuwaati julli wala dara kon foofu lañ ci yam insha allah bu ñëwaatee insha allah danañu jàngal ci bunt boobu yi ci tege yi nga xam ne janaba daf koy tere wala sax yooyu yaakaar naa mën nañ cee ñëw continuer rek bu ko defee ñu def ko wenn yoon ndax ci wax ji la aju ba léegi faslun li ab taqale la fii maa ca la nga xam ne taziidu dana dolli bu bii ci moom aljanabatu janaba alal asxari ma gën a ndaw dafa am yoo xam ne boo amee woon janaba dañ la koy tere am ci nag yoo xam ne nee na dañ ko ci dolli walam ya jus mu ne dëgganut du xoolu masjidin dugg jàkka wala qiraatul quraani du ceegi ne jàng alquraan lil junubi ñeel aji janabaw laa déedéet nee na koo xam ne dafa amee janaba kooku de danañ ko tere mu dugg ci jàkka danañ ko tere mu dugg ci jàkka danañ ko tere it jàng alquran illaa ka aayatin dara lu mel ne ki benn aaya wa aayatay ni ak ñaari aaya li ka taawusin ngir lu mel ni ki muslu bi xayri may ni ci lu dul nar leena daal lañ koy may lu mooy lu mel ne benn aaya wala ñaar loo xam ne daf koy jàng ngir muslaay wala léemaay wala tegtaloo wala yu demee noonu yooyu moom nee na danañ ko ko may lu muy léemoo lu muy ñaan ngir muslu yooyu kenn du ko tere waaye nag jàng alxuraan ngir jubloo jàng alxuraan moom loola danañ ko koy tere ak lu mu ca mën di jublu nag
manaa tere la kullu aalimin képp ko aji xam wa aabidin ak aji jaamu yàlla tere na li aajisin ñel aji lottu an massi maa in walis laal am ndox baaridin muy aji sedd tere na ko lan la ko tere an yaatiya mu dikke azawjata soxna sa illaa baadama dara gannaaw ba nga xamee ne ahadda waajal na nga firee xaroo mooy waajal rek aalatan ak jumtukaay boo xam ne yus xinu dana tàngale bihaa ci moom maa am ndox nee na boroom xam-xam yi dañu tere koo xam ne mënoo jëfandikoo ndox mu sedd te ndox mi moom daa sedd kooku danañ la tere ngay séq ak sa soxna la tax ñu di la ko tere mooy yow boo séqee ak soxna si sangu dalay war ca séq googee nga séq ak moom te léegi boo paree ndox mi dafa sedd mënoo koo jëfandikoo kon baa dañ lay tere nga séq ak moom lu dul ne nag yow am nga loo tàngale ndox mi waajal nga ko maanaam am nga këriñ wala matt wala gaz wala yi xew léegi nga xam ne ay tàngalikaayu ndox la yooyu moom bu dee am nga ko maanaam mën nga ko jëfandikoo bu boobaa kenn du la tere nga jaxasoog sa soxna ndax boo jaxasoog moom it ndox ma lu mu sedd sedd it am nga loo ko tàngale kon loola du la tee mën a sangu farata kon daal bala ngaa jaxasoog soxna sa moom na la wóor ne boo paree dana jàpp ni nga mën a sangu laakin waaye isaataraahu neem gaar na ko al ixtilaamu gént fa ma alayhi deddi ko war baax doo ci gannaaw malaamun ak yeddeel bu dee nag li génn ci yow moom dangaa gént mu daal di génn ci yow bu boobaa kenn du la ca yedd ndax yow du yaa def li tax sangu farata war la déedéet loolu lu yàlla dogal la mooy dangaa nelaw bi nga nelawee nga gént jaxasoo dara génn ci yow loolu mënoo ca dara kon foofu lañ ci taxaw lépp lu jub ci borom bi lañu koy sant lépp lu ci dëng ñu ngi koy jéggalu incha allah suba bu ñëwee ñu dugg ci wàllu tiim asalaamaaleykum wa rahmatullah